asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal seen chaîne YouTube Ben Makhtar di leen wax ne tey dama leen indil kaaraange toujours dama leen wax ne mooy jiitu si lépp balaa nga naan naam da nga fay nekk. ñu ngi mel ni dañaa mucc ak mos nit ki bu muccee rek dana mos su muccee si pexe nit ñi mucc si pexe noonu yi mucc si bët làmmeñ mucc si liggéey maanaam liggéeyante bi nekk si jamono ji ak yéenewante bu bon bi yaakaar naa ne lu bëri dana ko yomb dana mën a am gudd fan dana mën a am wér dana mën a am bu yaatu dana mën a nekk ak jàmm si ki nga xam ne moom la bëgganteel dana am jàmm. mais nit ñi boo gisee suñu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam ne mooy gën ci mbindeef da nga daañ jëfar mu koy jàpp ba nga xam ne si ne yàlla ay yi muy wàccee muy wa in yakaadu falaqi naasi wa samaa'i wa taarixi tabbat waradallahu alam tara yooyu yëpp di dimbale nit ki si wàllu yaramam moo tax tey ma leen di jox lii te kaaraange yi ma leen di jox itam si la bokk bu leen jël noob yi rek foog ne mbir mi foofu kese la waaye lii itam moom li ñaam balaa nga naan naam da nga fay nekk yi moo gën a jiitu dégg nga kon nag incha allah tey dama leen fas yéene expliquer loolu muy tabbat ak warada bi ngeen gis nii dégg sax tabbat ak fa man nakasa fa innamaa yankusu alaa nafsihi waaye da ngeen ut jaasi yi ngeen gis nii juróom-ñaari jaasi ngeen wut jaasi bu nekk gannaaw bu utee juróom-ñaari jaasi bu nekk da nga fay bind benn tabat ak benn fa man nakasa maanaam tabbat yadaa abii lahab wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sayaslaa naaran zaata lahab wa imra'atuhu hammaalata hatab fii jiidihaa hablum min masad. muy tabat ñu ngi ciy liggéey si liggéey yu yéeme sax tabat moom lu nekk si lu nekk dañ ko si def tabat bii mbir mu yéeme la même wàllu nopp sax am na si tabat waaye tey kaaraange bi moo ñu tax a jóg comme ni ma leen ko waxee tabbat yadaa abii lahab ba fii jiidihaa baat fii jiidihaa bi rek mu ngi dañ ko liggéey si wàllu am kon ngeen xam ne kon lii nekkul kaaraange rek lay faj mais lépp waaw kon tabbat bii da nga koy bind benn yoon si jaasi bi ba fii jiidihaa hablum min masad tabbat yadaa abii lahab ba fii jiidihaa hablum min masad bind ko benn yoon si côté jaasi bi benn yoon mais si benn jaasi bi juróom-ñaari jaasi laa lay wax mais bindal tabat si benn jaasi bi nga teg si li ngeen gis ni muy fa man nakasa fa innamaa yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhu dégg ngeen mu bu baax a baax alayhullaha fa sa yuxtihi ajran aziman yaakaar naa leer na foofu gannaaw bind nga tabat benn yoon si côté jaasi bi benn yoon après da nga siy teg fa man nakasa bi ba ajran aziman su ko defee da nga koy bind si juróom-ñeenti jaasi yëpp dëgg sax maa ngi jégalu si juróom-ñaari jaasi 7 jaasi la war a nekk juróom-ñaari jaasi bu nekk nga bind fa benn tabat comme nii nga ko gisee nii rek am na yeneen jaasi yoo xam ne melum nii mais bu ngeen si am rek baax na nekk jaasi daal su ko defee bind nga si benn tabat ak benn fa man nakasa su ko defee nag da nga am juróom-ñaari jaasi yëpp bind nga ko teg nga ut ndoxu géej bi nag si ngay raxas juróom-ñaari jaasi yëpp nga dem si foo xam ne dafa dëgër mun naa nekk kaw terrasse mun naa nekk mool nga jël ay birigu mool taxaw si sangoo ko juróom-ñaari fan incha allahu rabbi lii képp ku ko def di nga yëg si yaram ab féex di nga yëg si yaram loo xam ne si duggoon na si biir yaram génnaat si bu fekkoon ne dañ laa dëddale ak sa ki nga bëgganteel bu fekkee ne dañ laa dëddale ak sa bërëbu liggéeykaay bu fekkee dañ laa dëddale ak lu mu mënti doon wala ñu jël la am yu ñu la def wala sa yaram nga santi si muy diis ay def-def loolu yëpp da koy dindi te ngeen xam ne àddina bi yemul rek si ay nopp yemul si ay bëggante wala nang déedéet lii nii moo njëkk si lépp du ñaam balaa nga naan naam ne fa da ngay exister ba pare doo ko am leneen loo xam ne mën nga ko bëgg a def nga def ko mais foog sa existence bi moom mooy jiitu foog nga nekk fii ba pare doo ko mën def yéen nii kon nag foog nga tal ko foog nga am wér foog nga am kaaraange foog nga am jàmm ak salaam doo ko mën a mucc dégg nga kon nag yii da leen fexe di ko def man li ngeen bëgg rek laa leen defal waaw mais damaa gis ne seen bëgg-bëgg lu si gën a bëri si wàllu bëggante la si wàllu diggante yi la jëkkër ak jabar yeeg problème yi couple yeeg yooyu moo tax souvent ma leen di jox noo bi bëri mais lii duñ ci yor du xaaj du jeex ñu ngi fi ak yéen lépp loo xam ne xam nañ ko incha allahu rabbi danañ ñëw di séddoo ko ak yéen incha allah kon yéen yàlla aaral ñu boppam sàmmal ji boppam mi nga xam ne mooy buur bu màgg bi moom kum aar nga aaru kum may nga am dégg nga ku mu tibbal jox la tam nga xam ne tibbal na la
kon yal na yàlla may ñu yal na yàlla aar ñu sàmm ñu yal na yàlla defal suñu diggante yi yal na yàlla muccal ñu yal na yàlla dafa ñu tawfeex dafa ñu taysiir ñi sëy yàlla neexal seen sëy ñi ne si jafe-jafe yàlla génne leen si kon ñu ngi yem fii dina jox di daje suba jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.